أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk taalibe yi suñu mbokk ñu bokk ak daara ji di daara Nuuru Daarayni ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare ku ci nekk di ko jox wàccuwaay gamu yelloo di jël suñu nuyoo ak suñu ziar di ko jiital ci jëwriñ ju tedd ñu bokk ak liggéey bi tey nag dañuy ñëw indi leen ab xasidab ndénkaan mu bokki ci ndénkaane sëriñ bi mu jagleel ko képp koo xam ne ci moom nga aju ndénkaan liit mi ngi ko def ci yawmul xamiisi fi rajabin muy bisu alxames ci weer rajab muy weer wu ñu nekk nii di weer wu bari njëriñ lool bis bu njëkk bi ba ci bis bu mujj bi bis yëpp njëriñ la rawatina ku ci saxal ay istixfaar ay nawaafil ay salaatu ala nabi waaye it bis buñ ci gën a ràññee gën koo xemmeem muy bisub ñaar fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar tolloog kazu rajab ak it li nga xam ne moo ci xew ndax sallallahu alayhi wa sallam ci la ràññaane woon guddi kazu rajab indil ñu trésor bu gën ci ñun muy julli juróom ak la ca xew boroom xam-xam yi bind nañ ci yaatal nañ ci alxuraan it noonu sëriñ bi bind na ci yaatal na ci waaye yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allah ndax dañuy bañ a guddal yawmul xamiisi fi rajabin kon daanaka ci boo ko teqalee araf par araf daanaka sëriñ bi moom la ko wayee mu tàmbalee ko yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muxsinin yéen ñu aju ci man nekk leen dëgg-dëgg ay jullit waaye gëm ci topp yàlla nekki dëgg-dëgg ay jullit ci topp yàlla nekki dëgg-dëgg waaye rafetal ci topp yàlla kon daf ñoo digal ñu nekk dëgg-dëgg ay jullit dëgg-dëgg waaye gëm yoo xam ne dañuy dëggal seen gëm dëgg-dëgg it waaye rafetal yoo xam ne dañuy sax ci ak rafetal waaye yooyu yëpp ànd ceeg topp suñu borom ci topp ay digleem watandi ko ay tereem te mooy al iman wal islam wal ihsan ak critères yi ci aju bu ci nekk ndax ñett yi mooy kenoy dëgg-dëgg jullit àqan kon loolu daa mat a bàyyi xel mu del di wax ni wajjahtukum bi hazihi nasiha fal taqbaluha waqarahu fasiha maa ngi leen di dénk it ngeen jàpp bi la laaye biir te mu nekk seen jubluwaay goo xam ne dangeen koy saxal ci ak mbaax ak jekk kon digal nañu it ndénkaan lii ñu jàpp ko mu nekk suñu jubluwaay ànd ceex sax dàkk ci ak mbaax ak jekk mumtasilina kullama bihi amar rabbukum allazi hadakum wa amar mu ñuy digal it ñu topp it digaluk suñu borom yàlla mi nga xam ne moo ñuy jubal moom mi nga xam ne moo ñuy dundal kookee nag sëriñ bi nee na lépp loo xam ne mu ñu koy digal nañ ko topp waaye noonu la delloo wax ni ijtanibu jumlata ma anhu naha rabbukum allazi hada zawinnuha watandiku leen lépp loo xam ne da leen koo tere yàlla muy seen borom moom mi nga xam ne moo leen jubal moo leen di tere ak safaan ngeen koy watandiku kon dee leen sax ci ay digleem watandiku ay tereem inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura sax ci yoon bu baax bi watandiku it yoon woo xam ne day yoonu kiiféer ndax it looloo fi ne imma shakiran wa imma kafura lakum talabtu minhu ghufranan yadum tuubu ma'an li rabbina baaqil qadim sàkkul naa leen ak njéggal goo xam ne daa sax dàkk kon nag tuub leen dellu ci yàlla
muy seen boroom di ko fi des di aju jiitu kon lépp loo xam ne daf leen ko digal di leen ko topp di wat ndi ko ay tereem waaye it maa ngi leen di sàkku njéggalam kon dee leen tuub di dellu ci yàlla xuzul xalaala watrukul xaraama wal tatlubu bil wara'il marama dee leen wut lu lew te di bàyyi lu aram li ngeen di sàkku it dee leen ko sàmm kon digal nañu ñuy fàggu lu lew di watandiku lu aram te it lépp loo xam ne day suñu sàkkuteef ñu di ko sàmm ci ak njekk moo tax mu ne man ak la xalaala arda rabba amal xaraamu foofu yurdi xibba képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo lu lew yaa ngi lekk lu lew diñ ci amee ngërëmal yàlla ki nga xam ne mooy jëf safaan wi mooy lekk lu aram kookee it dana ci amee ngërëmal iblis ndax iblis lépp luy jëf ju safaanoog lu baax da ciy bég ndaxit ci lay xiir jaam bi liñ ciy jàngee rek rawatina boroom xam-xam yi dëppoo ci mooy fàggu lu lew ak di lekk lu lew dina waral wér-gu-yaram waaye jëfandikoo safaan wi dana waral ay jàngoro yoo xam ne dana def jeexintal ci sa yaram te it jamono am na num tëddee nit ñi it ragalatuñ yàlla ndax looy jëflanteeg sa mbokk jullit ba lekk ci moom amaana xaalis wala leneen ak leneen buñ xoolee it moo waral feebar yu bare bari li ko waral mooy ñàkk a lekk lu lew kon loolu ci la loolu mënees nañ cee def jàngat moo tax mu ne lekk lu lew dana waral ngërëmal yàlla waaye lekk lu aram dana waral ngërëmal iblis yaa ayyuhal ibaadu ruumu bi tuqa karrama baaqin jaazibin zalirtiqa yéen jaamu yàlla yi sàkku leen ragal yàlla muy seen boroom di ko tedd di ko fii des di buur bi nga xam ne moo leen di xëcc yéege leen ci ak mbaax kookee it woo leen tollu dee leen sàkk saa su ne ak toxaa muy ragal yàlla safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala képp koo xam ne yaa ngi sàkku àjjana ko àndul ak jaamu yàlla suñu boroom du ko nangul te kooki ku desee di la kon sëriñ bi mu ngi ñuy xamal ni képp koo xam ne yaa ngi sàkku àjjana ko àndul ak jaamu yàlla doo dugg àjjana mooy suñu boroom du la nangul rek te buñ bëggee gis ku desee di nañ xam ne ku desee di noonu lay mel koo xam ne bopp bi dara newu ci daal mooy koo xam ne mu ngi sàkku àjjana ko àndul ak jaamu yàlla faazal lasi aqbala lil xayraati bi tawbatin min jumlatil xasraati képp koo xam ne nag mu ngi jublu mbooleem lu baax di ci góorgóorlu di saxoo tuub di dellu ci yàlla ci ay rëcc-rëccam sëriñ bi nee na kookee ku texe la te li koy firndeel boo demee ci Tazawudu Sixaar mu ngi naan bi tawbatil iqbaali bi tawbatu nasuuxi wal iqbaali ilaa ilaahi faaza bil kamaali wa man tadaraka allazi qad faata min allaha wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ilaa ilaahi faaza bil kamaali képp koo xam ne def nga ay safaan ba tuub dellu ci yàlla dee dundal waxtu yi ci tuub bu sell jublu suñu borom bàyyi mbooleem jëf ju safaan sëriñ bi nee na ku mel noone dina texe ci ak mat te looloo firndeel lii sax ci lu baax di tuub say rëcc-rëcc te nga bokk ci waay texe yi yaa ayyuhal juhaalu fal taalamu faraidal ayni wa taslimu yéen waay réer ñi yéen ñi nga xam ne da ngeen réere lu bari ci seen mbirum diine góorgóor leen xam seen farataay jëmm ndax bu ngeen ko defee di ngeen mucc te it lii moom lu koy firndeel mooy saa su ne it boo delloo ci mbirum sëriñ bi rawatina ay mbindam da ko cee yaatal
mooy jéem a xam suñuy farataay jëmm ndax soññe na ci boo demee Jawhar Nafis lu mu wax ci muskallaf mooy ginnaaw gëmam yàlla na jéem a xam lu yéwénal farataay jëmmum. waaye ñu bàyyi xel ne ba tey ñàkk a xam sa farataay jëmm ci jullit àqan ndax xam ni musiba la de ndax dafa bokk luy wéral sa ngëm mooy xam sa farataay jëmm, farataay julli, farataay jàpp, sunnaay julli, sangu set ak yi ni mel lépp lu ci aju loo xam ne danga ko warloog sa borom danga ko war a xam. moo tax mu ne yéen waaye réer mi jéem leena góorgóorlu xam luy yéwénal seen farataay jëmm ndax bu ngeen ko defee ni ngeen mucc. rumtu lakum saadata daarayni bi man xamaani an naarayni sàkkul naa leen te xeb àdduna ak alaaxira goo xam ne dina leen fegal gàccee àdduna ak alaaxira te loolu it mooy lum ñu dénk rek ñu sax ci buñ ko defee it dinañ bokk ci waay texe yi te it noonu lañuy sorilee kaaraangeey goo xam ne daf ñuy aar ci gàccee àdduna ak alaaxira. juttu lakum bi hazihi nasiha wa innaha takfikum fadiha maa ngi leen di dénkin ngeen jàpp bi la laaye biir ba ngeen ko defee dina leen fegal ci ñaawteef yi. kon digal nañu lim ñu dénk ni ñu jàpp ko te di ko jëfe ndax biñ ko defee it dinañu fegal ci ñaawteef yi. bi jaahi man qaada jamii al muminin alayhi taslima muhibbul muhsinin. waaw yooyu yëpp maa ñaan suñu borom defal ma ko ci darajaay sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wommat mboolem waay gëm ci soppuloo leen lu rafet lu baax kooku yàlla na ko suñu borom dolli xéewal ak mucc. kon daanaka it dénkaan li fii la yam liñ ci jàngee rek saa su nekk mooy sëriñ bi moom ab digleem mooy sax ci mbaax ak jekk ak di rafetal sa jëf ak jéem a xam lu yéwénal sa farataay jëmm rawatina sa mbirum diine. kon loolu it mënees nañ ko ca jàngee ndax it suñu texee àdduna ak alaaxira ci la nekk. kon lépp loo xam ne wax nañ ko bu amee tawféex ñu santee ko borom bi, lépp loo xam ne wax nañ ko bu amee njuumte ñu xam ne jàmm moo matut. wa aqiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.